salaamaaleykum ami internet Mak TV dalee nag jàmm tey ñu invité ñu fii benn association bu tudd Teg mu leer am benn manifestation bu ñu fi amal ñuy profito gis football Yarakh doy na waar sooxe na ñu fekk fi sélection bu am doole bi nga xam ne kenn du wax football ci Yarakh tey te doo tudd sélection bi ndax boo xoolee anciens joueurs yëpp fii lañ jaar te ñu ngi si terrain bi di football am na ñoo xam ne ñoo toog nii si tribune bi di xaar dugg tey nag dañuy profité l'occasion poser leen quelques questions laaj leen lu ñu xam ci football Yarakh lan moo tax mu sooxe ji bi na nga def. ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay ji bi tey loo ñu mën a wax ci football Yarakh ak ni mu sooxee nii ak ni mu tardé nii. waaw avant tout ñu ngi profité di leen saluer yéen waa Mak TV vraiment ci lii rafet na quoi waaw rafet na trop parce que gis naa ne lu ñu leen woo ci Yarakh rek yéen a ngi ciy def le tout pour ñëw si quoi c'est bien mais Ali pour football Yarakh moom yaakaar naa li comme ni ñu koy waxee ñun rek football Yarakh moom dafay li muy sooxe c'est parce que dafa am lu bëri yu ci nekk yoo xamante ni dañ koy seetaan de trop quoi parce que Yarakh gars yi dama naan football bi ñoom ñooy dundee football bi quoi mais football bi dundeewu leen problème boobu lañ xaw a am Yarakh soo gisee moo tax mu demee ba tey quoi. léegi yow gisoo ni il est temps que relève ñëw dimbali ñi fi nekkoon ñu jël football bi teg ko ci yeneen loxo xool nuñ ko organiser ba jeunes yi jël li ñu moom organiser ko ndax Yarakh dëkk bu toll ni Yarakh mënul am équipe bu sax division régionale est-ce que loolu c'est normal ngeen yaakaar yéen relève jotul ngeen ñëw jël li nga xamante ne yéen nekk ngeen ay anciens joueurs football ngeen xam ngeen Yarakh xam ngeen football bi lu mu wax xam ngeen lu mu laaj ngeen ñëw doxal ko. si li nga wax c'est vrai soo gisee tey butu sélection bi sax loolu la sélection bi soo gisee tuddee wuñ ko neneen sélection bi lañ ko tuddee tey soo xoolee joueurs Yarakh yëpp a ngi ci c'est de Kasanka ba Dalifort ñëpp a ngi ci tey soo xoolee équipe bi ñoo ko composé mais comme niñ koy waxee rek Yarakh dafa xaw a compliqué parce que soo xoolee Yarakh ñu bëgg fi génne 5 ba 6 équipes day compliqué quoi par rapport ak tey ay équipes yu mel ni ay ñaari tali soo xoolee benn équipe nawetaan la woon tey Yarakh moo doon mën ñàkk loolu ñu am fi USB bëgg fi am AS Yarakh bëgg fi am canal Waldaan day bëri quoi day bëri waaw bëgg day compliqué mais nag soo xoolee comme niñ koy waxee rek ñun ñu composé sélection bi tey ñëpp a ngi fi te yaakaar naa ak lii moom buñ ci doxee tuuti rek il se peut football Yarakh buñ ko jaayantee ñun ñëpp jéem ko boole pour mu nekk benn dina dem quoi incha allah. waaw ñu continuer ak Moussa Gueye nekk benn jeune bu dëkk Yarakh dëkk Europe ñëw fii lu mu am indi ko dëkkam di investir si dëkk bi ñëpp gis ko dañ koy laaj rek Moussa lan moo tax football Yarakh sooxee lan ngeen xam ci football Yarakh ak lan lañ war a mën a def ba football bi suqaliku. bon bien tiré boy. avant tout maa ngi nuyu waa Mak TV xam nga di leen ziar di nuyu directeur bi Ali di nuyu booy fa nekk di gis liggéey bu rafet bi ñuy def ci Yarakh donc ñun amuñu lu dul Yarakh quoi dëgg yàlla ñun mënuñu dem fenn ba sut Yarakh c'est impossible donc lu ñu war a def mooy première chose bi ñu war a njëkk a def mooy sigil suñu koñ ba pare avant ñuy walayaani fenn. donc noonu ñu ko mën defee mooy que il faut que ñu am benn xalaat bi ñu am mooy que xalaat bi mag yi amul woon ñun moom la ñu war a indi ñun donc nu ñu koy indee mooy que carrément il faut comme li ñu am li ñu def nii mooy boolu nekk benn bu njëkkoon la moo tax Yarakh retardé mooy que mag ñi dañoo dafa am lu nekkoon seen bopp quoi mooy newetaan kase mooy bu newetaan jotee ñi ñuy xeex fii ñi ñuy xuloo fii xam nga coow li fii jàppal bàyyil yàlla def ñun ñu ñëw suñu génération équipe ñu bëgg a former Yarakh defaat Yarakh mu nekk benn kenn xamul kenn fu mu dëkk ñu ñëpp a yam ñu ñëpp a bokk comprendre nga mënoo xam ku mag xam nga ñëpp yam nekk benn donc loolu pour man mooy premier pas bi quoi. deuxième pas bi mooy que il faut appliquer il faut que ñu jëf il faut que ñu bàyyi wax bu bëri bi te jëf comprendre nga Yarakh defal ko du setal bain bi kese 5% la ci defar Yarakh setal bain Yarakh bi 5% la ci defar Yarakh li ñu war defar ci Yarakh c'est trop bëri na trop mais ñun suñu wàll mooy defar culture jeunesse bi pour defar jeunesse bi moom mooy suñu wàll donc ci loolu la ñuy dox mu toll nii le reste nag mooy que ci wàllu jëm ci paay ak jàppale dañ leen bàyyi ñoom ñu yox seen wàll léegi ñun nag suñu wàll mooy que li ñu def nii jéem a fexe ni ñu fexe boolee Yarakh ñëpp nekk benn avant tout pour Yarakh mën a suqaliku football Yarakh li tax mënul dem mooy que moo li may wax rek dafa war a dañoo man sonoon sama sago on va arrêter pour l'instant les nawetaan de Yarakh parce que Yarakh dafa ñaaw ñu ngi ci xaw ma 8 ans xaw ma 9 ans yoo xamante ne Yarakh amul jour amul pro. sëñ bi na nga def. nuyu nañ leen ñëw fekk ngay ñëw yéen ngeen nekk ay jeunes yu dëkk Yarakh ñoo gis leen ngeen seetaan match bëgg football loolu. ñu gis ni football Yarakh sooxe na loolu tey. loo ñu mën a wax ci loolu. bon li ma ci njëkk a wax mooy defet la quoi pour man defet la quoi parce que nag Yarakh ak bi nekk ci talent yëpp mënu am sax équipe boo xamante ni mën na nekk deuxième division
loolu dafa ñaaw pour man quoi. léegi pour yow lan moo waral loolu. non pour man tamit comme yéen seen sélection bi ngeen def nii mën na ci dara quoi war nañ ci mën dara parce que yaakaar naa ku ci nekk fii am na ci benn koñ boo jógee ñu daj doon def benn sélection ñooñu war nañ mën a jariñ football Yarakh parce que ñooñu ay anciens joueurs ñoo fi nekk ñoom ñoo dajoo ci benn équipe def benn sélection mu nekk acte bu rafet ñooñu rek tey jii pour man war nañ mën def benn acte boo xamante ni war nañ mën a suqali Yarakh parce que instant yooyu du yenn grand yi ñoom ñii fii seen génération bi nii ñoo war a suqali liiwu Yarakh football Yarakh pour man quoi génération bi fi nekk nii mooy ñuy joué nii quoi ñoom âge bi nii voilà. lu tax ñu gis ni Yarakh mag ñi dañuy yéex a jox lengay torop seen rakk yi lu waral loolu ci football beeg ci lépp. mais est-ce que du seen rakk yi ñoo gaawul jël seen responsabilité rakk yi ñoo pour man loolu quoi rakk yi ñoo gaawul jël seen responsabilité ñoom ñoo war a ñëw xëccoo place yi ñoom ñoo toog bàyyi grand yi gis nañu ku ñu jox lengay pour man loolu laa gis waa ci côté boobu. mais Yarakh bu ñu xoolee équipe championnat sax fi mu toll nii daf fi amul. non amu fi moom vraiment amu fi benn instant maire bi am na lu mu créé woon mais boobu ba léegi dañuy wax ni assemblée générale bu ñu ko créé ba léegi mënu équipe boobu plus de 4 ans mënut a assemblée générale mooy ISB. salaamaaleykum Pape Ndiaye nuyu nañ la. waaleykum salaam Aliou ñu ngi lay fay bu baax. tey ñu ñëw fekk la ngay seetaan match nga nekkoon ancien joueur ñu gis ni boobu ba léegi football Yarakh dafa sooxe mënu dem ci kanam lan nga ñu mën a wax ci loolu. waaw loolu ba ma si laajee dinaa si sawar trop. parce que tey jii nii Yarakh ak potentiel yi mi am talent yi mi am football Yarakh warul man sooxe. xoola boo xoolee ñi di joué nii presque booy xool jaar ñëpp Yarakh lañ dëkk am na seen i rakk ak seen i mag ñu fi jaar football Yarakh sooxe. football Yarakh dafa sooxe trop pour man football Yarakh li ko sooxe du leen lu suñu dirigeant xool ko si ESB équipe bu nekk bu dem plus de 4 ans dirigeant yi président ESB masul seetaan match ESB nga ni yaa jiite football Yarakh si équipe de football 4 ans mënoo ko seetaan si mënoo da ngay bàyyi ñi jiite football bi dañuy dundee football bi mais dundaluñu football bi te football boo ko bëggee dundee football ba du dox. il faut nga dund football yow pour mu mën a dox suñu dirigeants yi loolu moo ne dañuy dundee football mais dundaluñu football Yarakh. ñu dem ba gis ni ñu mel ni ay ñoom Pape Ndiaye dañuy mujj bàyyi Yarakh dem ay ñaari tali di fa football ñëpp dem si yeneen équipe yi ba équipe yooyu mën a yegg ay deuxième première division te ñun mënuñu fa yegg. waaw loolu mais effectivement jour yi foog ñu def loolu noonu parce que je me rappelle très bien diggante 2001 2002 Yarakh yor nañu fi équipe boo xam ne moo man si Sénégal bi ñu final coupe de la ligue yor nañu fi équipe boo xam ne moom man ci Sénégal jour final bi ngay soo gis dirigeant yi comme li ma la wax sànq rek joueurs yi ñooy reyante ak quelques encadreurs ak ay dirigeants di reyante ay quelques entraîneurs di reyante ba dem fa sore bu dara génnee nga gis leen ñëw taxaw bu loolu jeex na. salaamaaleykum maa nuyu nañ la. maa ñu gis la nga impliqué wu bu baax ci football Yarakh ñu ku la xam la acteur football nga tey nga ñëw bëgg football Yarakh suqalikuwaat ba mu tax ngay créer ay. lu nekk pour mën a dem dimbali jeunesse yi léegi tey loolu ñu mën a wax ci loolu. bon maa ngi nuyu Mak TV di wax rek footballu Yarakh bu taxee fi mu taxaw nii amul sa raison d'être parce que y a tout pour que football bi dem kanam en premier il y a la télévision déjà te amu fi woon média baa ngi fi donc ressource baa ngi bu njëkk ba. dañ doon am ay dirigeants yoo xamante ne dañu nekk dirigeant football rek parce que dañu yàgg football nawetaan yàgg football nekk ci dëkk yi ñu xamee ne mais maintenant les temps ont changé parce que ñi nekk ci football bi actuellement yëpp dañ ko jàng dañ xam ko donc ñëw pour jéem a defar football bi donc li des lenn la rek mooy la place qu'il faut aux hommes qu'il faut rek affaire yi avancé mu bañ a am benn état d'âme par exemple maa fi nekkoon maa fi yàgg nekk maa fi yàgg doxal maa fi yàgg doxal non ñi nga xamante ni mën nañu defal doxal bi nañ leen jox doxal bi kese affaire yi jëm ci kanam donc looloo waral bi ñu ñëwee bon fu ñu mënti dem nag discours bi ñu tenir mooy on n'est pas preneur on n'est pas demandeur juste rek on veut la relance du football juste pour ça parce que on a d'autres choses à faire mais bu ñu juddoo Yarakh dëkk fii màggee fii muy demee ne ñu xaw cee am benn xam-xam tuuti buñ ci mën a apporter duñ ko def booba waa égoïsme lay doon loolu rek moo ñu ci